asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw buñ leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat Serigne Aliou Niang xam-xam tey nag sëñ bi kii da doon laaj nee na ndax noob tubaab dina ko jàpp ndax dafa am tubaab bu mu nekkal bëggoon daal lépp loo xamante ni bëgg-bëggam la mu topp ko si laataa boobu nag ñu baaxee leen numéro yi nga xamante ni di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 bisimilah sëñ bi. waaw tubaab de nopp ko lu mën a nekk la te lu am la te lu mag ñi daan jëfandikoo saa su nekk la ndax am na aay joo xam ne yàlla ma ngi ci waxtaana di ci wax ak nasaraan yi aay jooju mag ñi dañ ko daan jël di ci nopp tubaab bu leen neexee fa buyital la zina kafaru aay ju doy waat jooju mag ñi dañ ci daan nopp tubaab tur yàlla bii di yaa xaxaaru mag ñi dañ ci daan nopp tubaab kon li mën a nopp tubaab bari na def nañ ko defati ko dëgg la am na mag ñi luñ daan jëfandikoo def ko ci ginaar gu xonk ren di ginaar gi jël bopp bi wut pont juróom-ñaar ñu daaj ko fañ koy daaj tubaab bi danaan kàdd déggal la bu ko defee la nga bëgg ci moom danga ko am te doo sonn ba noppi boo waxee dana def mu neex ko ak bu ko naqaree dëgg la waaw mag ñi lañ daan def nag moo fi ne ba tey rek am na nag ñoo xam ne ndeysaan werd gi dañ ciy xaw a sonn comme lu mel ni yoonu xaxaaru bi dafa bëri nag ci téere yi ko indi te téere yu bëri ñi koy bind loolee lañ ciy xam yoon boobu nag dafa ànd ak werd te werd gi dafa gudd lool ndax 306 fois 306 waxtu julli bu nekk moom nga ko liggéey ba am juróom-ñaari fan moo tax sëriñ su bëri buñ koy liggéeyal nit ngir mu gis ses résultats dafay xaw a jafe ginaar gi nag dafa gaaw am na it beneen bu ñuy def ci bëy balaa ngaa rendi bëy gi nga ŋaŋal ko ibbi gémmiñ gi dugal ko ci daal di koy rendi am boo xam ne nag da ngay ŋaŋal bëy bi ñu teel la ko nga bind ci tur bi si làmmiñ bi doon di ko rendi daal di takk gémmiñu bëy gi ba mu noppi ñu rendi ko daal di dagg bopp bi gas ko boole ko juróom-ñaari mètre perkal suul ko jullee ko comme ni ñuy jullee néew ñu jullee ko am boo xam ne kenn du ko jullee néew boo noppee rek da nga koy jël nga gas ko dem ba ci taatu guy nga suul ko bésu àllarba yoon boobu it am na ci am boo xam ne buñ ko defee ba noppi da ngay defar comme bant da ngay yett bant boo yettee bant ba noppi nga jël pont yi daaj ci taat bi daaj ci gémmiñ gi daaj ci kanam daaj ci bëti su ko defee nga gas ko nga suul ko dégg nga si biir bant bi nag fa la tur bi ni nekk am boo xam ne da ngay wut lu mel ni acier weñ goo xam ne day jàppante moo nga xam acier la moo xam soo waxee turu tubaab bi rek daal di xëcc ba mu bàyyi rek nga wax jat gi rek bàyyi mu dal tëll wala tubaab bi xol bi di toj nga dugg si biir xol bi nag bu ko neexee ak bu ko naqaree da lay bëgg macha allah am na solo yooyu yëpp da cee am ay yoon yu bari waaye nopp du ma bëgg di ko jàngale waaw parce que dafa am ñoo xam ne bu dul tubaab dañuy gis nit yor xaalisam ñu bëgg ko arnaque luñ ko wax mu def ko ñu noot nit ki dem këram fëkk alalam jaay wala mu def lu ne ngir jot ci ngir def loolu moo tax nopp jàngal ko erreur la parce que arme la waaw xam ko nii rek di ko wax dafa doy waar bu fekkee nag yi nga xam ne tey da nga nekk tubaab nga bëgg seen diggante du jafe te seen diggante neex ba noppi dafay doon tubaab boo xam ne daf lay jublu lool yaasiin wal quraan saat wal quraan arrahman alamal quraan ñetti saar yooyu bind ko benn bu ne nga jeexalee ko sa tur bu saar bi jeexee rek boo ne saddaxalaawul azim nga bind sa tur ba mu ñetti saari mat nga sangoo ko sa mbooleem suuf mooy li féete sa naq ba ci say wóom nga raxas ko ca taataan ndox moomee defoo daray zulmaan yu nga fexe sa tubaab ba mu naan ko incha allah boo bëggee mu tub dana tub boo bëggee mu déggal la dana la déggal ndax dana la mu bëgg mbëggeel gu tar goo xam ni dana dem ba yéem la yow mi ko def
bu fekkee nag tubaab boo xam ne da ngay sëy ak moom ngeen dem ba commencé njaboot ndax dal na amoon naa ko amati ko ndeysaan dafa doy waar dafa am tubaab yoo xam ne da ngeen di sëy mu dem ba ngeen am njaboot mu commencé di rocceeku di dem di naan sàngara nga bëgg mu bàyyi ko da ngay bind afa xayra diinillahi yabxuuna wala woo asdam man fii samaawaati wal ardi tawhan wa karhan wa ilayhi turjahoon nga bind ko 15 fois wala 45 fois bu fekkee tubaab bu góor la bu nekkee bu jigéen nga bind ko 15 fois nga ibbi lépp lu ci miim nga dugal ci turu tubaab bi ak turu ndeyu tubaab bi nga jël loolu ŋaŋal mbëtt gémmiñu mbëtt si nga koy def nga ëw ko gas ko suul ko mbaa nga takk ko sa peggu lal wala nga suul ko incha allahu taala lépp loo xam ne neexul diine bi lislaam wala yow bëggoo koo gis ci moom da koy baax macha allah ku amit koo xam ne sa jëkkër mu ngi koy def te du tubaab sax def ko loolu incha allahu taala dina bàyyi lu bon macha allah am na solo bu bindee sooratul muminin nga am tubaab nga bind sooratul muminin wuut geño goo xam ni geño kilifa la ñu def ko ci saafara si boo ko mënut a am yow mu jigéen mi mën nga ñaan sa baay nga ne ko ñoor la laa bëgg ñooru tubéy dañ ne ma ñooru kilifa waaye nag koo ko waxee sa baay léegi mu toj sa nopp loolu day xaw a loo leen def ba am ko waaye day wala ngeen ut njàpp kilifa goo xam ne musul mooy yàlla moom la mën ñu wax waaye loolu doo ko mën a xam waaw da ngay rafet njot nga xool koo xam ne yiw na imaam wala ku yiw daal koo xam ne leer na ne ni ku baax la dégg nga waaw su ko defee nga ñaan ko njàppam mooy dafay tiim fenn mu jàpp fa bu jàppee ba pare nga daal di jël ndox moomu waaw mën na jàppaat ba yaramam set wala bu sangoo ba noppi ba jàppaat yow jàppam nañ si am ndox mi doonte toq la nga toqal ko ci saafara si ñu nga bind sooratul mu'minin nga fexe tubaab bi naan ci incha allah ngëm day takku si xolam bu baax a baax waaw yaasin lu tax duñ ko bindlu ko am tubaab mu të bindal yaasin ibbil mboolee mi miim te boo atatee sax xaxaaru lay jàpp 306 la lay jox nga dugal si turu tubaab bi jarul di tasxiir muy metti di jàngaat yaasin 306 fois day metti dee ko jàng benn yoon rek boo xëyee suba gi ak boo demee ba guddi muy ñaar lay lan war na xarat incha allah dana la déggal téere bi nga koy raxasee sa dënn yow mu jigéen bu fekkee yow ku góor nga takk ko mu tiim sa dënn nga koy jàng balaa nga am juróom-ñaari fan incha allah yàlla nootal la ko dégg nga kon yooyu mag ñi dinañ ko jëfandikoo dégg nga si tubaab kon lii jàpp tubaab dafa bare waaw xam nga suuruur garab gi naan suuruur waaw dégg nga daa am suuruur bu xonq am suuruur bu weex boo fexee tey suñu borom dogal nga am tubaab mu të lool da ngay bind lixlaas boo àggee ba ci samadu xullu allahu ahad allahu samat ci samat gi nga yaatal saat gi boo yaatalee saat gi nga bind yaa jaame ho quoi mii mu jaame ho gi ngay yaatal nga dugal si tubaab bi boo ci dugalee tubaab bi ba noppi nga daal di dem ci suuru bu xonk bi nga dem ba jot reen bi nga ne bisimilahi naam lay daal di gas ba daj reen bi nga xar reen bi jël sa jaasi def nii xola def ko nii ba mu yaatu nga jël këyit gi ci misaal këyit gaa ngi nii nga dugal ko ci diggante reen yi dégg nga daal di ut findi feer dégg nga takk ko ba mu ne ngodd ba reen bi matt kii bi këyit gi nga daal di wax li nga bëgg yëpp nga suul ko waaw tubaab diw nangam diw na la tubaab bi topp na la bëgg na la yërëm ba noppi na wàcc ñëpp na fàtte ñëpp bu mu dégg kenn bu mu gis kenn nga suul koo koy defal nag na yëkkati 500 000 jox la ndax da ngay bàyyi sa yitte yëpp dugg ci àll bi di wëri garab dëgg la dégg nga te reen moom ku koy gas mën ngaa gas ba daju reen fekk fab jaar mu tëdd mu leer la ni lii boo continuer gas daj boppa ndax der wii ngay gis du deru reen ba derub jaar nga wàcc nit it da nga dagg ba dagg sab reen te ku dagg sa reen moom tàkkusaan du la fa fekk
ndax gas yi ji leen dafa doy waar. dëgg la. waaw fi gas moom dafa am nu mag ñi doon móoloo. waaw dégg nga. mag ñi dafa am móolu yoo xam ne bu ñuy gas dañ koy móoloo. dëgg la. dégg nga. kon yàlla na yàlla barkeel. amiin amiin te def tawfeex ak xéewal jërëjëf mu ca mos. jërëjëf sëñ bi waaw kon ñoo ko déggandoo mbokku internet yi loolu lañu sëriñ bi baaxee woon tey ci wàllum noob tubaab laata boobu nag ñu baaxee leen waat numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon.